Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآله وصحبه ذوي النوال الولي نحييكم تحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom bàyyi ko fi barke alquranul karim waaye noonu lañ koy ñaanal nag xalifa général yépp di ñaan Serigne Diop Samb nag xalifa Serigne Aïssa Samb yàlla bàyyi ko fi guddal fanam wéral cëram mu yàgg jiite ay rakkam barke alquranul karim boo leen gisee jataay bi nag xam ne émission bu mag bi commencé na muy ëttu jàngkat yi nag dañ ci dalal bépp jàngkat rek moo xam jàngkatu murid nga moo xam tijaan nga moo xam xaadir moo xam laayeen tey nag ñu ñëw fii nag ci table Tivaouane Lansar fekk si fi jàngkat boo xam ne kenn dootu ko présenté ngir mën a jàngam waaye ngir maxaarijul xurufam waaye ngir jàngam mu leer kon nag du ma guddal dama koy bàyyi kàddu gi sëñ Ndiogou ñu ngi lay nuyu. di nuyu mboolem ku ñuy suivre ci émission bi rek di ziare ñëpp di ñaanal sunu sëriñ sunu buntu ci sëriñ Touba muy sëriñ Mountakha Mbacké di ko ñaanal sunu borom yàgg fi lool te wér di ziare sunu buntu ci sëriñ Touba Mawlana wasilatina Cheikh Sidi Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér sëñ Modou ñu ngi lay nuyu baax di la ziara. amin macha allah ku dégg nuyoo boobu xam ne nuyoo nga nuyoo bu am solo waaye sëñ Ndiogou nag bu ñu bëggoon a xam kat mooy sëñ Ndiogou ci lu gaaw rek. waaw sëñ Ndiogou de mooy taalibi sëriñ Touba. boo xam ne dafa ne ci sëriñ bi rek. di góorgóorlu ci xaside yi. di ci nab na bi rek. waaw moom daal. kooku mooy sëñ Ndiogou. waaw mooy koo xam ne taalibi sëriñ Touba la. ne ci xaside yi di nab na bi rek. comme sëñ Ndiogou comme bu ñu laajee foofu mooy. kuy sëñ Ndiogou mooy fan la juddoo fan la màggee fan la yaroo. waaw est-ce que Ndakaar la juddoo ak est-ce que ñëwul Ndakaaru. waaw yàlla dogal na ne sëñ Ndiogou juddoowul Ndakaaru. waaye Ndakaaru nag laa yaroo. maa ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Mbalaxe. dëkkub Aliou Dia. maa ngi yaroo dëkk bu ñuy wax Linguère. ca kër Oustaz Gueye. waaye nag maa ngi jànge alxuraan Mbuur. waaye ndax sama sëriñ mi nga xam moo ma jàng alxuraan dafa nekkoon Kaolack ba yàgg mu jugee Kaolack dem Mbuur. waaw bi nu jugee Mbuur nag ci la jugee ca daara ja ñëw Ndakaaru di fi liggéey Ndakaaru mu dëkkuma fi waaye nag ba may nekk lu tuuti laa fi ñëwoon daanaka ba may am fukki at ak ñaar laa fi ñëwoon yàlla dogal ma boole liggéey ak jàng xasaayid. kon bi ngay ñëw Ndakaaru liggéey la fi indi. bi may ñëw Ndakaaru nag liggéey moom fi indi bam koo xam ne dafa nekk fu dul Dakar di capitalu Sénégal nga jékki-jékki ñu indi la Dakar. nan nga gisee Dakar ca boobu jamono. waaw boobu jamono loolu yàgg na. ndax boobu daanaka mën naa ne teewul maa ngi doon jàng sax. ndax bi ma ñëwee Dakar dama continuer maam di jàng téere xam-xam yi. waaye di jàng alxuraan. waaye nag bi ma ñëwee teewul bàyyiwu ma njàng ma. dama doon liggéey téer yàlla dogal ma def ko muy sama mbécce ma ci profité di nuyuwaale sama patron muy Mbay Donde di sama patron di sama xarit nga xam ne moom lu ma man ci méccam téer ci dagg ak ci ñëw gannaaw yàlla ci moom laa ko mënee waaw ba ma fa jógee ñëw ci moom it mu teete ma def ma ni rakkam boole ma ci boppam di ma dimbale ci côté yëpp nag ba lu ma ta xam ci ñëw rek yàlla dimbale ma ci ñoom ba wax dëgg yàlla ma xam ko ci lu bari waaw ma koy sant baax sëñ Mbay Donde daal bi nga ñëwee Ndakaaru waaw méccam téer ci nga fi jàng si woon waaw mécc moom ki la ko jàngal tamit mooy Mbay bi nekk table Tivaouane. waaw mi nekk table Tivaouane macha allah baax di ko joxal wàcc ak rakkam ji As Mbay di sama xarit di ko baax kon nag foofu nag am dinaa laaj bu am solo ndax dañuy gis ñu bari bu ñu ñëwee Ndakaaru soppi ko changé est-ce que loolu dalul la déedéet loolu nag yàlla dimbale na ma ba dalu ma moom Ndakaaru moom bi ma fi ñëwee yàlla daf maa dimbale boole ma góor gu baax muy Baye Abdou Sène di sunu bàyyi bopp di sunu xarit di sunu wëllëre nga xam ne wax dëgg yàlla def na ci man loo xamante ni tey jii ko ma naw rek gannaaw yàlla Baye Abdou la ndax bi ma ñëwee nekkoon Ndakaaru di def yëfi xale mooy di dem ci ay yu kenn xamut xam nga rek xale mun tamit ñàkk bañ am ay jaaruwaay waaye gannaaw yàlla nag bi nu xamee Baye Abdou Sène yàlla dimbali na muy ñi ànd ak njabootam di nab nabi ci xaside yi au passage maa ngi ci nuyuwaale sëñ Maxari nga xam ne ñoo daan bokk benn néeg bu ñu fanaan mook ak sëñ Mbàkke Seen ak sëñ Masamba ñoo ñëpp ñoo bokkandoo di fowandoo ca booba yàlla dogal tey ji ñu dox ndeysaan ba agsi fii ñoom it ñu ne ci sëriñ bi ma ne ci sëriñ bi ñuy liggéeyal sëriñ bi may liggéeyal sëriñ bi kon nag lu ma man wala lu ma xam gannaaw yàlla ci Ndakaaru njaay gii moom soppeeku wu ma ci ndax Baye Abdou Sène def na ci man loo xam ne mënu maa soppi kon maa ngi koy sant bu baax di ko sant di ko gërëm di sant ak njabootam bu baax di ko ñaanal mu gudd fan te wér ci barke Sëriñ Tuubaa macha allah di ko ñaanal bu baax moom sëñ Abdou Sène yàlla bàyyi ko fi guddal fan wéral cëram barke alxuraan ci foofu nag Ndiogou ku wax jàng wax fiiraa nga jàng ak it ñu bari damay dégg ñu naan yow juddoo ci yoon wi loolu nan la demee waaw loolu nag moom xam naa ne bu ma ko bëggoon a nettali dana nekk lu gudd waaye nag dama koy tënk rek judduwuma ci yoon wi samay waajur yëpp wax dëgg yàlla ci weneen yoon la nu ne yoon woowu ñu nekkoon it muy yoon wu baax
mu juddu ca yaru ca màgg ca waaye ndeke li ma ciy nekk lépp alali sëriñ bi la ndeke damaa war a ñëw ci sëriñ bi di jàng xaside yi ca foofa it yàlla dogal na doon naa fa jàng waaye la ma fa doon jàng saf nit ñi lool nit ñi bëgg ko lool te boobu laa gënoon a nekk tu tànk nga xam ne amoon na ñoo xam ne dañ ma daan fekk sama kër ne ma sëñ bi dañoo bëggoon nga may ñu daayira waaye nag teewul nag dund nañ ci ak ay jafe-jafe ndax nit lu miin boo demee ba gisatu ko rek mën na ko ayibal wala sax mu jàpp ne kii dafa jëmul fenn ndax jamono boobu njàngum tijaan moom macha allah yàlla dama ciy dimbaloon ma man ko lool ñu baree bari ñu daan ñëw ci man di ko sàkku ngir ma defal leen ko waaye nag teewul rek ma boole ñaar yëpp di yëngu ci tijaan di yëngu ci murit ngir wa'tasimu bi abdillahi jami'an wala tafarraqu waaw ndax yàlla loolu la bëgg su ko defee yëf yi noonu la demee nag waaye teewul man ak ñoom ba léegi benn lanu man ak ku mel ni maa ngi nuyu waale sëñ Ibrahima Mbeng di taalibe Seydi Hadji Malick di sama xarit di sama doomu ndey di sama wëllëre di sama lépp ñu seq lu bari man ak moom wax dëgg yàlla yoon wi moom judduwuma ci waaw yaruwuma ci màgguma ci waaye Serigne Touba moo ma dimbale xëcc ma ci yoon wi ma ñëw ci di jàng xasida yi Serigne Touba yi loolu moo ma dugal ci yoon wi waaw du beneen geste nag bu mu ci dugal budul bii ma la wax macha allah kon nag laakar naa mbokk yi loolu leer nañ li sëriñ bi di wax rek te Cheikh Samba Diarra Mbaye wax ko ni ko yow ma alastu ba fi tey musa tàggoog di ñu may di yare ru boobu ba tey yaakaar naa kon ca yow ma alastu ci la sëñ bi jële woon alhamdulilah macha allah kon nag foofu sëñ Ndiogou comme dañuy njëkkanteeg waxtu wi tuuti buñ bëggoon xam njàng lan moo la ci dugal da nga koo gént wala dafa say waajuro ci nekkoon di jàng mooy jàng tijaan wala da nga koo dond wala lan moo la dugal ci njàng waaw njàng moom bi ma ñëwee Ndakaaru ñi ma doon ànd ak ñoom ma ci dugal mooy waa kër Ba Abdou Sène waaye nag jàng moom dafa nekkoon tabi'a ci man waaw dafa nekk don boo xam ne yàlla moo ma ko bindee ndax maa ngi fàttaliku ba may nekk xale nekk lu tuuti sëriñ bi nga xam ne moo ma doon jàngal muy Oustaz Gueye dëkk ca Linguère ñu bare xam ko lu ma masaane dégg nag dama koy man moom muy way ba ci jàng waa kër Seydi Hadji Malick gi ba ci jàng ñaseen yi temps yooyu jàng ñaseen yi ñoo fi xewoon macha allah daan way yu neex su ma ko masaana riim ba way ko ba mbaar ko ba daane ko sama sëriñ ci boppam day daanu moom waaw daanaa ko jooyloo ci sama baat ndax boobu donc xaw ma dara mënuma dara waaye nag boobu maa ngi doon jéem di nabi ba sëriñ bi àggoon na ci sax moom ci boppam àggoon ci cofel ak bëgg li may def da daan jël ut ay xottu saako ceeb yu jeex nan ko taqale ñu taqale xottu saako yi mu yëkkati micro jumaa bi jox ma ne ma sëñ Ndiogou damaa bëgg maanaam nga tagg fii yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu nga xam ne ay wasal liyan rek laa mënoon mais nag ton bi ma koy waye ak baat bu neex bi di ko daaneel ci man waaw loolu nag bàyyi woon ma fa lool ma yàgg fa lool ndeysaan ba yàlla dogal sama wayjuru góor bi mu wàccee ab liggéey ci la xam nga rek xale fu mu nekk lëj ma xaw a lëj ñi jël ma yóbbu ma daara loolu sabab ma génn ci daara Oustaz Gueye dem ca daaray Babaloo ga nekk ca Kaolack Babaloo jugee daara jooja daal di ñëw Mbuur bi nu jógee Mbuur nag daara ji métti ci laa ñëw Dakar looloo sabab mu ñëw Dakar macha allah bu mel ne kon loolu leer na kon daal njàng daal da nga koo bëgg waaye tamit en même temps doon la ci bi nga doonee tout tànk ci la commencé nekk ci sa deret di daw alhamdulilah waaw noonu la demee li ñu ci la ci waxtu comme xawuta bari waaw léegi damaa bëggoon rek nga yëkkati ñu damaa xamul nag ba xam da ngay tàmbali ci suuf dem ca kaw wala da ngay tàmbali ci kaw dem ci suuf mooy da ngay tàmbali ci Sëñ Tuubaa dem ci Alaaji Maalik wala da ngay tàmbali ci Alaaji Maalik dem ci Sëñ Tuubaa ñaar yëpp mën naa ne loo ci bëgg rek waaw loo ci bëgg rek xanaa kon ñu jiital sëriñ bi rek waaw kon bismillah alayka ya muxtaaru bitiaadi fi kulli saatin ala rashadi alayka ya muxtaaru bijtiaadi fi kulli saatin ala rashadi walaazimi taxwa warum taalluma wala tukashir laiban fatandama واصبر على البلاء وتخدد ودم على سكوت والتجلد إن تجتهد في العلم وقت الشخر تنال مخاسدك وقت الكبر ولا استطعت ولاقي المصائب ما لم تدم شبرا على الرصائب صبرا جميلا لا تكن كسولا إن الكسول لا يسود الجلال ونعي كل ما نال الجليل واثق بما جاء به الرسول ولا تصائب خير من يرسلك
saaxibin yuxlikuka waaw lii olof di wax lépp lu sottee am borom incha allahu taala xam naa yàggultu dara rek bu sottee rek incha allah da nga ko yëg adduna bi yëpp danañ ko yëg incha allahu taala macha allah incha allah kon nag sëñ Ndiogou mu mel ne li lu ci raloon ci waxtu cameraman bi mi ngi may xaw a signalé bëgg nañoon waxtaan sax ci yu bare ndax danañ fi dellusiwaat ndax waxtaan wi sax dañ koo jagleel spécial rek bis boo xam ni da nga koy waajal di ko def chaque année yu mujj yëpp nga tàmbali ko léegi nag ci bis boobu nag lañ bëggoon a dugg ak yow bis boobu tamit lan moo waral tamit nga di ko def waaw bis bi de bokk na ci sabab yi tax ma di ko def mooy yàlla dafa dogal dama am daayira boo xam ne dama ko doon jàng ca Nooru Daarayni mooy daayira Nooru Daarayni bi nekk Géejawaay Baxdaad at mu jot ñoom ndeysaan ñi ziar si ma daal di yëkkati oto def duy ci nit ñi ba mu fees ñi ñëw indil ma ko première année bi ma ko dox ñi taxawee noonu deuxième année bi nag ñi ñëw def ñaari oto mbooloo ma bari lool te sama jëmm ji rek tax man it ma xalaat li ma defal Serigne Touba ak li ma donc nag defaluma Serigne Touba dara ma xam ne man mi gannaaw ba maa ngi bégal ay nit ba sopp nan ma ba yëkkati seeni nit di ko indi fi man ngir jëmmi Serigne bi ak jëmmi xaside yi kon nag ma ne nag war na mu ut sama bisu bopp waaye te bu ma tëb rek def bis de dama ci am ndigal ndax ci sama Serigne laa ci jotee ndigal mooy Maolana Cheikh Sidi Mbacke mi nga xam ne mooy sama wasila borom jamaatu xisbullahi li xidmatil xaddim nga xam ne yàlla dogal na mooy sunu kilifa mooy sunu lépp bi yàlla dogalee loolu ma dem ba ci moom waxtaan ci ak moom mu rafetlu ko lool ba bis ba jotee mu yebal aw nitam moom sax keroog yëkkati na addiyaam jëf ci waaw pour wax la ne la bis bi am na sabab boobu mooy jàppoon naa ko bi weesu yàlla dogal feebar bi taxoon ma mujj ko fomm bi muy corona bi yàlla dogal ma jàppaat ko maa ngi ko jàppale 26 juin bi ñu jëm incha allahu taala sargal Serigne Sidi Mbacke borom mbaax borom leer nga xam ne lu ma am ci yàlla wala boog lu ma xam ci lu baax gannaaw yàlla mooma maa ngi ko ci sant bu baax di ko gërëm Mbacke Balla di ko ñaanal suñu borom mu gudd fan lool te wér lool ba sémb yi mu sémbal diine naal yi mu naanal diine suñu borom ji suñu borom may ko ci lu koy njortam ci daraje Mawlana Xaadim Rasul maa ngi ko koy ñaanal bu baax a baax a baax lii mooy sabab may woote cant macha allah bu mel ne ndigal loolu nag am na solo da ngay gis rek ci télé bi ñu naan ci ndigalu nangam ca kooko sax du ko yëg kon ndigal nag am na solo lool ndax laa tafalu shay'an bi ghayri izn fa izn sartu li xabari shay'an bu mel ne kon bis bi am na ndigal waaye bis boobu nag ak wàccaay wi nan nga koy waaja ak tamit nan nga ciy àndal waaw bis bi nag yàlla dogal na ne ren maa ngi ko tuddee Soxna Jaara Mbàkke bintu Serigne Muntaxa Mbàkke maa ngi ko tuddee ren yàlla dogal na bis boobu moom bisam la ak Serigne Galas mu Cheikh Abdul Karim borom Makarimal Axlaax moom tamit yàlla dogal na bis boobu moom mooy parrain bi moom mooy ki nga xam ne moom lan darajaale bis bi moo ko Soxna Jaara moomu Soxna Jaara nag yàlla dafa dogal muy sama kóllëre Serigne Galas kazalika moom it niki noonu maa ngi ci woo mboolem daayira Jazbul Murid yi nga xamante ni Serigne Galas Mbàkke maanaam muy seen kilifa waaw ndax Serigne Galas muy Serigne Abdou Karim ndax Serigne Galas muy Serigne Fàllu waaye Serigne Galas it muy Serigne Touba ndax ñetti cër yooyu la dajale Serigne Fàllu maamam Serigne Abdou Karim Mbàkke di waajuram ba noppi nag Serigne Touba Mbàkke di maamam mu dajale ñetti cër kóllëre googu nag la ma yàlla booleeg moom maa ngi ciy nuyu bu baax a baax mboolem daayira Jazbul Murid di nuyu Serigne Lamine mi nga xamante ni daanaka mooy jëwriñ ji ak Serigne Thion mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi moom it maa ngi koy woo ci bis bi bu baax ak soxna Umu Xayri nga xam ne moom it jàmbaari Serigne Galas Mbàkke la soxna Umu Xayri ku jàmbaare la waaw ndax jamono ju ne ñu ngi gis cofel gi may wane ci Serigne Galas Mbàkke kon soxna Umu Xayri bis bi sa bis la bisu waa Jazbul Murid bi yëpp la su ko defee yéen ñëpp ngeen bàyyi ko xel waaye nag di ci woo nag daayira bi nga xam ne mooy daayira fédération bu Maam Jaara Mbàkke bintu Serigne Muntaxa doomi Serigne Muntaxa Mbàkke mu baax moom nga xam ne kenn du moom Maam Jaara sopp nu lool ba ne sax ñun ñoo di jàngkatam keroog bi muy ubbee groupe bi nga xamante ni mooy groupe bu maanaam jàmbaari Maam Jaara yi man ñi damaa woo téléphone ne ma damaa bëggoon nga bokk ci ñuy jàng waaw kon nag loolu cofeel da koy waral ak bëgg ñu ngi koy ñaanal moom it Mbàkke Balla mu yàgg fi lool te wér sëñ Modou bis bi daal la ngi noonu ñu ngi ci woo ñëpp ñu ngi ci woo jullit ñëpp képp koy wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah bis boobu sa bis la woo nan la ci waaw loolu moo sabab macha allah foofu sëñ Ndiogou tamit ci organisation bis bi ci bu nu xëyee ba ca ngoon nga ba ca guddi ga bis bi nu muy demee waaw bis bi nag bu nu xëyee insha allahu taala danañ fa jàng alquran bëccëg bi danañ fa amal sikkar bu ngoon jotee nag incha allahu taala ñu tàmbali njàngum xasaayit mi waaw su ko defee ni programme bi tëddee ci waxtaankat yi Serigne Jili Jongu sama xarit sama soppe moom la yàlla dogal moom moo yor wàllu waxtaan wa su ko defee lu jëm ci wàllu jàngkatu xasaayit yi moom woo naa
képp kuy jàng xasaayit wala centre de xasaayit képp koo xam ne yaa ngi yëkkati xasida yi Sëriñ Tuubaa rek bis boobu maa ngi la ciy woo da nga jàpp ne bis boobu nag sa bis la maa ngi ciy woo sama yaay bopp soxna Kura Diouf di sama yaay di sama soppe di sama lépp di ci woo mboolem koo xam ne sama soppe la ci bis boobu daal na leen leer na mooy suñu bis ndax nit amul lu dul bisam man bis bi rek la am muy sama bis maa ngi ci woo jamaatu xisbullahi li xidmatil xadim di ci woo waa kër Sëriñ Galas Mbàkke di ci woo waa kër Soxna Jaara di la ci woo sëñ Modou yow mi te am naa yéen sax incha allah bis ba buñ ci yàlla yóbbu ak jàmm su ko defee nga yëkkati fa sa kaddu yow it wax dëgg yàlla cërale nañ la ci ñu ngi ñaan suñu borom yàlla mu yóbbu ñu ci ak jàmm waaw bisimilah sëñ Modou. macha allah kon kaddu yooyu rafet na lool. bis bi date bi kañ la. waaw date bi ñu ngi ko jàpp le 26 juin. bii ñu jëm incha allahu taala. ci ban bërëb ñu ngi koy defee Lamsar. quartier Tableton terrain Ndiassé. ñu ngi koy defee boo ñëwee ba terrain Ndiassé rek. incha allahu taala boo ñëwee ba poste Thiaroye nga jéggi arrêt bi. mooy Tableton arrêt Tableton nga jéggi tali rek boo jéggee tali bi tout droit. incha allahu taala foofu bayal boobu ñu ngi ko tuddee bayalu terrain Ndiassé. foofu lañ koy defee incha allahu taala. bu soobee yàlla ñu ngi ci ñaan suñu borom yóbbu ñu ci ak jàmm. macha allah foofu tamit sëñ Ndiogou dinaa la laaj ndax bis moom dafay xaw a métti ci wàllu organisation. waaw siège yi. bâche yi. rajo yi ak yu demee noonu est-ce que tamit am nga ñu la ciy jàppale ñoo xam ne tamit ñu ngi sa ginnaaw di la ci jàppale. waaw loolu moom yàlla dogal na ne Serigne Djili. Serigne Djili Mbacke. sama wëllëre bu baax la ndeysaan muy sëñ Djili Mbacke alkamal yaakaar naa xam nga ko. barki démb damaa woo téléphone di ci waxtaan ak man ne ma bis bi bëggoon naa taalibe yëpp jàppale la ci. képp ki sama taalibe dinaa waxtaan ak moom pour ma jàppale la ci. waaye nag maa ngi ciy nuyu waale Baye Modou Sène. Baye Modou wax dëgg yàlla ku sonn la ci bis bi. def na ci ay annonce ndeysaan jàppale ma ci bu baax a baax di ci def ay audio. moom it wax dëgg yàlla sonn na lool ci bis bi. Baye Modou Sène mu Cheikh Ibrahima Fall mu Cheikh Mouhamadou Faye ibn Abdallah moom it wax dëgg yàlla ko sonn na lool ci bis bi. moom tamit am na mbooloo moom dajale ngir bëgg ñoom it wax dëgg yàlla ñu jàppale ma ci siège yi ndax bis bi dama cee wéet sëñ Modou bu ma la waxee dëgg rek wéet naa ci lool ndax bis bi ba ma koy njëlbeen maa doon jëli siège yi maa doon jëli baas yi maa doon jëli rajo yi maa doon def lépp maa doon jëli pëjam lépp maa koy def bu Modou Saret bu ñëwee di indi siège yi maay ànd ak moom wàcce ko te léegi nag loolu dama bëgg loolu dañ su ko defee ñu xam ne bis bi du man maa koy def waaye Serigne Touba laa koy defal di sant Serigne Touba kenn ku nekk ci ñun Serigne Touba defal na la loolu war a tax nga di ko sant loolu sabab bi tax ma di ci woo ñëpp woo naa ci Serigne Makhari Sène woo ci Serigne Baye Modou Sène sëñ Fallou Sène moom it macha allah def na ci ay annonce am solo ak daayira Nuuru Daarayni daayira Xidmatul Xadim daayira Maam Jaara yi ñoom ñëpp woo naa leen ci mboolem daayira boo xamante ne nii daayira soppee Njoogu Jóob ña nga fa woo naa leen ci bis boobu waaw sëñ Mbay doon de Serigne As Mbay ñëpp maa ngi leen di woo ci bis bi ñu ngi ñaan suñu borom yàlla mu yóbbu ñu ci ak jàmm. mu mel nag Serigne Ndiogou li ñu cërale woon ci waxtu daanaka jeex na am na koo xam ne xam naa mi ngi ak liste bi nga xam ne macha allah waaw kon dañ koy bàyyi mu jege si waaw bismillah mu wax ñi ci liste bi incha allah bu ko defee nag nga tëj ñu daal di ñaan acca bismillah incha allah waaw bismillah aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillah ñi nii mbokki taalibe yëpp di nuyu waa alhamdulilahi TV bi fi ñëw di leen ziar baax di ziar Serigne Modou mi nga xam ne moom mooy def émission bi di ziar bu baax a baax a baax a baax a baax Serigne Ndiogou Diop mi nga xam ne moom moo waral bés bi waaw di wax ne nag bés bi moom bésu sant Serigne Touba la comme moom da ciy sa sargal Serigne comme da ci sant Serigne Touba mi ngi ci woo mbokki taalibe yëpp ku ci mel ni wax na ko sànq soxna Maam Jaara bu sëñ Muntaxa Mbàkke nee na mi ngi ko woo ci bis gi ak Serigne Galas Mbàkke Sindidi ak Serigne Sidi Mbàkke mi nga xam ne moom mooy wasilaam ak Serigne Xaadim ak Cheikh Xaadim Lo ak soxna Koura Diouf Mermoz ak Serigne Yaali Diagne ak Serigne Cheikh Gumbala ak soxna Xadika ak soxna Serigne Moussa Fall ak soxna Maada Fall Serigne Cheikh Fall Mam Mor Fall soxna Ndey Fall soxna Asu Mbay mooy asu Mbay mi asu Seen doom Baay Abdou Seen boobu ak Serigne Moustapha Seen ak Serigne Modou Kara Thiaw nga xam ne fii ci diwaanam sax la ñuy defee kii bi interview bi ak Serigne Ndiogou Kanté ak mboolem taalibe bi am na ñeneen ñoo xam ne dafa des mais xëy na temps bi moo ko matewul ak yooyu mais kon danañ àggale ñëpp di leen nii bu baax a baax di leen sant di jox sëñ Ndiogou Diop ma àggale li des macha allah mu mel na kon Cheikh Ibrahim di ko yëgal rek président de la république muy ki nga xam ne moom lañ dénk réew mi di ko yëgal jëwriñam
waaye ministre bi nga xam ne tamit mooy wàllu l'éducation ministre de la santé ak tous les membres de gouvernement rek mi ngi leen di yëgal bisam bi nga xam ne nit nag bisam rek la am te wala fi dana wax ne nag koo xeebal bisam xeeb nga ko kon nag ñu wattandi ko loolu bu baax di ko yëgal tamit Kara Thiaw bu baax ak sunu papa Modou Kane sunu papa Mbaye Ndong ak sunu papa Mbaye Thiaw ak papa Xusey ak waa Thiawen gépp nag ak waa koñ bi tabla Tivaouane chef de quartier beeg mairie beeg ñëpp rek kon nag sëñ Ndiogou mu mel ne lu ñu cëraloon ci waxtu jeex na xam naa da ngay joxe sa kàddu gu mujj rek yëkkati wala ñu yëkkati jotaay bi. waaw kàddu gu mujj gi de xanaa mooy sant Serigne Touba bu baax a baax a baax di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal sama wasila Cheikh Sidi Mbacke sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu moom it te wér ci barke Serigne Touba xanaa kon ñu joxe tuuti sunu barkeelu rek su ko defee ñi daal di tàggatoo ba beneen yoon liktu saraban fi sharabi wa taam wa fi siyaami wa xiyaami wal manab lijal futuri ka siyaami wa jali nawmi wa fikrati laka tansuli ijal jamia ma yakunu saadira min ridaka batinan wa zahira kammaltu yawma sabti fi lbuhuri qasidatan fiha muhuru lhuri hadi qasidata biha jadaltu ala alkitabi wa biha khataltu mubtaxiyan biha ridaan mawla fa innahu subhanahu fi awla ujahidu alkuffara bil ayati wa bil ahadisi bil ittifati lada sadidi basiwa wal muntakhim aqaribu tarda kulla mutarim man lam yatub lillahi ya nasara musallisan fasila khinara tubu lahu bi khul wallahu wal ad liyaqi surata min dhaka aladat tubu lahu bi dinil islami دين النبي مصطفى الإمام خد انتهى بعمد الجلال نصمي مسلما على الكمال وسيلتي لمالكي وجنتي محمد خير البرايا جنتي نبينا صلى الله وسلم إلى علي بآله وكل من تلا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين addi borom Tuubaa jërëjëf sëñ Ndiogou yeeg jàng mi am na solo lool xanaa di nuyu bu baax rek ki nga xam ne moom moo nekkoon ci caméra bi muy Serigne Ibrahima Diop di ko ñaanal gudd fan di ko ñaanal wér waaye noonu lañ koy ñaanal directeur de programme muy Ibrahima Faye ak directeur général nag muy Serigne Babacar Diop waaye di sant nag bu baax a baax fi ñu doon defee tamit jataay bi muy kër Kara Thiaw di ko nuyu bu baax di ko ñaanal gudd fan ak wér ak mucc xéewal di ko ñaanal tamit ak njabootam muy soxna Ndeye Tuuti Thiaw Talla Thiaw ak Fat Diagne muy Fat Diagne Thiaw ak tamit Talla Thiaw di nuyu bu baax soxnaam su baax si muy soxna Nogay ndax wax dëgg fa la ni ñu ko yaatale ba buñ fi bëggee def émission rek def ko fi émission macha allah ñu ngi leen di ñaanal gudd fan di leen ñaanal wér kon nag lii lañ leen indiloon ci émission bi jël numéro téléphone yi 77 469 14 25 di leen jox dig dége ci seen beneen émission ci beneen jàngkat wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.